li ma wax de leen dong la omelette da laa bëgg a ndékkee omelette waaw waaw sama yaay yow feebar bi dëgg la de waaye daaw woor nga daaw jéeg nga mënu woon a woor kon ren lan moo la teree nga woor yow bu may woor yaa ma koy wax yow xam nga man li ngay def lépp comprendre naa ko Ibrahima nga bëggul mu woor léegi ngay profité ci lii sama yaay bàyyi li Yoro Sow mi ngay wut ak ay coow lii baaxul man maa wóorut Nafi Mbaye wóoruma tey wóoruma ëllëg ginnaaw ëllëg wóoruma maanaam di woor Yoro Sow di gis tuyaaba jooju di ko ci am man moom laa defut mais bu ci boole Ibrahima yow léegi bul woor nangu naa duma woor Yoro Sow di am ci sama koor gi bànneex wala mu ci am lenn tuyaaba duma ko def defuma ko di ree defuma ko di jooy man nga maa omletal wala mënoo maa omletal te bu mburu mi desee nga tegal ma ko maak Ibrahima ñu añe ko ah xanaa ma wax ko Yoro ba pare Yoro yow yaa ko faale waaye man faale wu ma Yoro man lijjantiwu ma tamit Yoro Sow yow lan laa ak Yoro Sow waa léegi defal ndànk sax maam lu ma lay expliquer gis nga sama dëkkandoo yi ni yaay dafa am ku fa feebar bu yàgg ba léegi te àqu dëkkandoo baaxul kon daal yow koor gi ma koor si fii moo la neexut danaa ñibbi déedéet sama yaay axa kay loolu omelette rek tax ngay wél-wéli ci sama kaw nii pour lan la déedéet mais xam nga coow li chaque jour tamit rafetul weeru koor àq dëkkandoo baaxul li ma la wax mën naa ne wala mën tamit waaw xaaral bu Yoro ñëwee ma laaj ko kon baax na maa ngi def waaw baax na dinaa ko omelette yaay man sama yaay est-ce que man moomu jur bari na histoire trop mais waaye tey sa bët yi daa xonk lu xew booy ay nelaw laa manqué gale boo xam ne jàmm amu fi booy paa bi dafa réew indiwaat doomam ji mu réew maamu booy bi ñëw réew muy ñett ñu réew booy wu réew bi ma doon àtte fii keroog mbugal ko fi keroog mbugalu tari non booy bi dafa réew réew ba dof booy bi dafa réew ba dof lu ne mu def ko dëkk ba paa bi ne nañ ko indi mu yaru ko maam jee gën a réew booy bi ba pare ñëw xam nga ñëw fekk paa bu réew kër gi di toj man damay àtte xoolal ba du ma xam man du xam su ma la waxee ba heure laay nelaw doo ko gëm kër gaa ngi wàcc booy famille bu réew yàlla nañu ci yàlla musal te mooy famille bii ma nekkal kër gi daal maa fi yaru paa bi moom réewan dem boo koy wax da ngay sonn paa bi moom xolal ci mbedd bi lay nekk jàkk ji sonal nit ñi paa bi mel ni moom moo gën a gëm yàlla nit ñi boo ñëwee si kër gi paa bi ne la wóor force ki lan man moom maa ngi koy xaar si mbedd bi non taxawal rek ndax paa bi yéen la yab noppil del dugg lu sàggat nekk jugal paa bi nag maa xëy lijjanti kan ngay lijjanti paa bi maa xëy lijjanti dugal dugg sàggat maa ngi koy xaar yaa ngi si dara nag de non bàyyi yooyu waaw lii lan la nii Ibrahima kii yow la ah lan la waxoon si weeru koor bi lekkal laa la wax ku la laal ku ne dana ma laalaale xoolal ci li ngay def lii mu nekk sa métier ci koor bi waaye gis nga mag bu ñàkk fayda foo ko fekk nii léegi lii rek ñu bari dañu foog ni magu safara amul waaye magu safara am na de koo xam ni dafay dem safara ba pare boo ko gisee day dund dox te mag yi nga xam ni dañu ñàkk fayda nii di lekk bëccëg yàlla di da leen ni kii du leen yàkkamti du gaawul si rey leen déedéet day jël temps da leen defal prolongation bi waaw yàlla da lay defal zaaru mag yi prolongation bi bàyyi la nga dund ba nga yaakaar doo dee mu teg la feebar yow moom Ibrahima yow moom tey rek ngay xam ni tey la tey yow maa yow fii di nga ma wax lan nga ma yabe mag yu gees maan magu dorox maan yi magu forox maan yi magu caga maan yi moos yow moom